yegsel ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. nanu booloo ànd sàmm jikko yi nanu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi nanu booloo ànd sàmm jikko yi nanu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi suñu réew mi réewu diine la góor jigéen du fi law musiba la nañ ko xeex ba mu jeex farata la nañ ko xeex ba mu jeex farata la nañu booloo ànd sàmm jikko yi nañu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi nañu booloo ànd sàmm jikko yi nañu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi ñu ngi ootal suñu doom yi ci alal di leen ko wan ci télé yi di ko taaral yow waajur aaral tey fanqal yow waajur aaral tey fanqal nañu booloo ànd sàmm jikko yi nañu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi nañu booloo ànd sàmm jikko yi nañu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi assemblée voté leen loi bi
askan wi nee na déet góor jigéen ñun ñoo bañ ñoo lànk yéen jug leen ñun ñoo bañ ñoo lànk yéen jug leen nanu booloo ànd sàmm jikko yi nanu jàppoo muccal ndawi réew yi ci mbootaay yi sànk suñu ndaw yi ci mbootaay yi sànk suñu ndaw yi nanu booloo ànd sàmm jikko yi nanu jàppoo muccal ndawi réew yi ci mbootaay yi sànk suñu ndaw yi ci mbootaay yi sànk suñu ndaw yi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëw tey ci entretien boo xam ne dañ koo jagleel sunu wayjur waaye sunu xarit Serigne Moustapha Sall conférencier waaye Serigne Moustapha Sall Cameroun nekk koo xam ne ku ñu xam la. waaye li war a waxtaan bi wala li waral waxtaan bi xam ngeen ko mooy lu defu waxu lu ay di njàmbat lan moo defu mbiru góor jigéen lan moo waxu mbiru góor jigéen lan la ay di jàmbat nag mooy mbiru góor jigéen loolu waral na seen chaîne cabinet Tawfekh TV jëlal leen benn plateau spécial boo xam ne dañ ko ciy jagleel bu boobaa li ñuy def mooy waxtaanee cosaan li nga xam ne ci jamono yonentu yàlla Lóot la loolu danañ ci ñëw waaye buñ ñëwee ci cosaan li itam ba pare danañ wax yan cause moo koy waral loolu danañ ci ñëw ak sunu waajur wi Serigne Moustapha Sall waaye buñ paree itam danañ waxtaan ci nag nan lañ war a mën a def pour ndaw ñi ku ci nekk mën a protéger ndaw ñi loolu parents yi lay doon danañ ci ñëw ak Serigne Moustapha Sall waaye buñ paree ci loolu nag dana ñëw ci ànd sàmm jikko yi ñu ngi xeex pour ñu criminaliser ko loolu tamit dana ci indi xalaatam incha allah ni ñu koy njëkk a def rek mooy jox ko kàddu gi mu nuyoo Serigne bi Sall asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaji Malick Sall sama doom maa ngi lay nuyu baax maa ngi lay ziyaare di am mbégte bu baax di jàkkaarloo ak yow ci waxtaane loo xam ne lu am solo la. am solo ci ñaari côté am solo ci sunu njëriñu àdduna waaye tamit am solo ci sunu mbiru alaxira muy loo xam ne wax dëgg yàlla tey jamono bi dafa toll foo xam ne. di ko waxtaane dafay am solo ndax ñu bari dañ koy dégg rek waaye xamuñu sax na mu garaaweek na mu mel. ba tax na ñu woyfal ko loolu it nag su ko defee loolu dafay am solo bu baax. ñu ci tànn ñu ci jël ay nit ñu ci waxtaan ndax yee nit ñi. ndax kat àdduna moom kenn ku nekk dafa am fi nga yem nag am na kenn ku fa tàmbalee su ko defee nag loolu dafay waral nag ñu koy boole di ko yokkante ba tax li ñu war a xam yëpp ñu xam ko. waaw fawqa kulli zi ilmin alim fa zakir in nafaati zikra loo xam rek am na ko xam la ko féete kaw. waaye tamit del fàttali ndem fàttali mën naa jëriñ yow nag lii ngay wax ni dafa toll ci fàttali. macha allah noonu am na solo kon dégg ngeen ko ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi mooy Assane Ba waaye ki nga xamante ne moo nekk ci montage yi mooy Ibrahima Sall bu fekkee ne weer wi feeñ na itam ndax émission bi lu ñu enregistré la pour mën koo dawal 21h gi bu fekkee ne weer wi feeñ na tey ñu ngi ndokkale ñëpp di wax kullu amin wa antum bi xayri di leen wax bon Ramadan. waaye itam di la wax ne xaar leen programme yu am solo ci cabinet Tawfekh TV ci diiru weeru koor bi incha allahu rabbi kon yàlla nañ ci yàlla defal ndam am nañ ci yéene yu bare waaye ñu ngi ci woo mboolem commerciaux yi rek incha allah rabbi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax moo xam ay conférence la wala lu nit ki war a am rek ñu war ko mën a def direct mën naa ne incha allah rabbi bu jokkee ak ñun ci sunuy numéro kon Serigne bi Sall luñ bëggoon a xam mooy lan mooy ak ngóor jigéen ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. góor jigéen moom buñ koy waxee rek mooy góor guy ànd ak góor waaye dafay lawaali sax nag góor guy ànd ak jigéen guy ànd ak jigéen. subhanallah waaw te ñu koy tuddee liwaat. di ko tuddee bu dee góor ak góor ñu koy wax liwaat ci arab. bu dee jigéen ñu koy tuddee saxaqiya. waaw jigéen ak jigéen. waaw loolu nag ñu ngi ko jëlee tur fa mu tàmbalee. ci lañ ko joxee arab ñu ko tuddee liwaat. loolu mooy yonent yàlla bu ñu doon wax yonent yàlla Lóot. moom nag wax nañ ne ci lu alxuraan nettali ko yonent bi mu jëm ci jullit yi yàlla xamle ne homosexualité yàgg na fi bu yàgg. balay lislaam sax di ñëw. bu yonent ba ñuy wax Lóot nga xam ne moo ko yonent yàlla Ibrahima ñoo dëppoo jamono nga xam ne ay junne at la. ñoom ñoo ko njëkk a tàmbali ci kaw suuf. waaw ñoo ko njëkk a tàmbali
te loolu bu ñu jëlee rek sukkandiku dañuy dem ci alquran fekk fa yéen yàlla di wax ne bismillahi arrahmani arrahim wa luutan iz qaala li xawmihi atatuuna alfahisha ma sabaxakum biha min ahadin min alaalamina loolu mooy fàttalekul ba yonent yàlla luutu waxee lu mu waxoon aw nitam ñoom la doon waxal ne waaw yéen lii ngeen def day ñaaw na lu tax ngeen def lu ñaaw lii lu ñaaw loolu mooy homosexualité muy góor bi ànd ak góor mu bon ko lool mu ñaaw ci moom lool mu ne leen ma sabaxakum bihi min ahadin min alamin amul kenn ku leen njëkk a def lii yéen ko njëkk a tàmbali lu bon la goo xam ne xewal ngeen ko li bon na trop kon gis nga moom ni mu ko ñaaw lool mu gis na it li ngay wax ne lu koy waral mooy ku nite du ko def ku nite du ko def ku am xel du ko def ku am dignité du ko def mais sëriñ fenn du ko def dooguñ la waaye dama dégg sax ne mala yi sax duñ ko def waaw mala sax du ko def ndax te innahum kal an'am bal hum adallu yàlla ngi misaal yi far yi nga xam ne duñ dégg duñu gis lépp lu jëm ci yàlla waaye dañoo mel ni sax bàyyi waaye bàyyi mi sax ñu leen tànn kon bàyyi mi ñoo tànn nit ñi def loolu lu tax mu bon yonent bi yàlla mu ngi wax ne innakum la ta'tuna rijala shahwatan min dun nisaa bal antum qawmun musrifuna yéen de yéen a ngi dikkee góor ñi yéen a ngi seet góor ñi di jéem a ànd ak ñoom di wut ci ñoom bànneex te bànneex deful ko yàlla deful ko foofu bànneex yàlla mu ngi ko def ci góor ak jigéen mooy tabia mooy naturel bi nga xam ne leen la ci la àdduna bi sosoo ci lay dox ci lay dund te mooy tax ba léegi mbindee fi des fi mooy tabia boobu kon bànneex boobu ñu ngi koy wut ci jigéen ñi wala jigéen di ko wut ci góor yooyu nag buñ ko soppee dañoo soppi li yàlla bind te loolu mooy li gën a rëy mooy li gën a doy waar yàlla nag di wax ne yéen de nit ngeen ñu nga xam ne da ngeen a xaabaabal da ngeen a fi ngeen war a dem da ngeen ko dépassé ndax yemaloo ma leen foofu dama ne góor ak jigéen loolu laa wax may wax ma góor ak góor jigéen ak jigéen kon loolu doy waar la waaw mu mel ni nag ba tey li ngay wax ba tey dafa am tontu bu ci amee mooy ñu ko daan def toujours rek dañuy féttarlu dañuy dëgër bopp dañuy wane ku njàmbaar dañuy def coalition dañuy déggoo ci li bon di ba génni la ci dafay jafe ndax lu yonent yàlla manut ci aw nitam kon naka Moustapha Sall mi ak ñeneen waaye nag danañ jéem nag def li ñu war mooy fàttali am na benn ñi nga xamante ne ni moom fàttali mën na leen jëriñ bañ bàyyi lañ doon def waaye am ñoo xam ne sax doo ci mën dara ndax ñoom lan lañ tontu woon yonent yàlla Loot bi mu leen waxee ne lii ngeen def de lu bon la lu baaxut la te yéen ko njëkk a def ci àdduna lii ngeen def de ngeen wut bànneex ci jigéen ñi ngeen di wut bànneex ci góor ñi yéen nit ngeen ñu nga xam ne ngeen a jéggi dayoo maanaam yematu leen fi ngeen war a yem lu mu tontu wa ma kaana jawaaba xawmihi illa an xaalu axrijuhum min xaryatikum innahum unaasun yatataharuuna lu ñu wax mooy dañ ne tontu ba ko gaa yi tontu mooy ay nitam gannaaw bi mu leen waxee ne li ngeen def baaxul ngeen ko bàyyi dañ wax ne génnee leen nii mooy kii di yonent yàlla ak ñi mu àndal ak ñi ko gëm ak ay doomam nañ génn dëkk bi seen dëkk bi génnee leen ci ndax ñoom kat ñene yowaay ñoom dañoo set dañoo laab ñun dañoo tilim ñoom comme dañoo set nañ génn dëkk bi gis nga ku bon moom toujours rek dafay am lay ku bon toujours rek kenn du ko mën a gaaw a dindi waaw macha allah noonu am na solo ku bon moom ku bon la rek waaye nag bu ñu demee ba tey ñu ciy dégg comme Sénégal situation bi fu mu toll ay ñoo xam ne ay borom tur lañ ñu leen war a roy nga gis leen ñu leen ciy arrêté fekk dafa am tubaab bu nekk ca kaw moom ndeke moom moo yor yëf yi loolu moom ban jàngat lañu mën a def ci loolu liñ ci jànge rek mooy xubbu dunya rasu kulli xatia bëgg àdduna mooy njëlbeenu mooy bopp lépp lu bon soo bëggee àdduna rek dugg nga ci mbooleem xeet bon bon yi bu la ci yàlla dimbaliwul ndax bëgg àdduna goog moo lay yóbbee ba nga wuut noo warul wuutee di am noo warul amee te tey jamono bi ñu toll tey am dafa nekk lu xam ne lu tiital Sénégal yi la dem ba jàpp ne sax ku amul moom dootoo nekk ku tekki wala da ngay nekk koo xam ne sax da nga am loo manqué le te loolu mooy li ñuy dal mooy feebar bi nga xam ne loo ñu ci bëgg a jël rek mën nga ñu caa jàppee ci muy alal jooju loolu nag moo tax ñu bëree bëri dugg ci ndax ni ma ko déggee dafa am koom mu ci ne ndax ñi ci nekk ci kaw dañ ciy joxe aslëf di xëcc nit ñi li ñuy wax àppa muy fiir xale yi nga xam ne liggéeyuñ defuñu dara boo leen waree jox ñaar téeméer ci lu ñu lay liggéey lu mel ni coiffeur yi ma ko déggee di wat ci barab boo ñëwee ñaar téeméer jox la benn 50 000 wala 10 000 di la xëcc te yaa ngi doon am 1000 francs loola da nga koy bàyyi bu fekkee amuloom xel topp loola te mën na laa jural mbir mu bon a bon mbir mu ñaaw te mooy nekkaat góor jigéen doy na waar mais ñu gis benn kilifa diine bu tudd Serigne Mbaye Sy Abdou nee na def nañ sax pexe ba xam ne jël nañ sax kaabel alxuraan def ci seen logo yi di ko maye loolu tamit yabaate googu tamit àgg na foofu de Serigne bi waaw xam nga
wa nee na moom makaru xamul ko sax après la ko benn taale ni ko sëñ bi lii de mooy drapeau LGBT yi moo nekk nii ba du ñàkk sax élément bi danañ ko préparé ci biir vidéo bi nga xam ne kon jamono bi àgg na foofu léegi kon nan lañu war a def. ni ñu war a def rek mooy delluwaat ci alquran waaye delluwaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga xam nga lan mooy sunna. bu ñu bañee sànku. mooy yonent bi waxoon na ne bàyyee naa leen ñaari mbir. yu nga xam ne du ngeen réer mukk lu dul da ngeen koo bàyyi. ñu ne ko lan la mu ne ñu moo di alquran ji. ak lan mu ne mooy sama wax yi di hadis mooy sunnaam. léegi nag buñ bàyyee ñaar yooyu nag ku mu neex man nañoo fëkk dugal ñu ci la mu bëgg. kon li ñu war a def mooy delluwaat ci alquran wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu li nga xam ne loolu la leen yonent bi indil jàpp leen ca loola la mu leen tere ngeen bàyyi ko. waaye bu ñu seetee li ñuy dal léegi lépp ñun ñoo bàyyi alquran la muy wax ñoo bàyyi hadis la muy wax topp lu ñu neex di ko def. ba tax na kum neex rek nga fëkk ñu. macha allah noonu am na solo waaye nag am na koo xamante ne bii moom yàlla da ko bind moom mu am ñaari cër yi muy ñaari pëy. maa ngi wax sax ci li nga wax noonu. nga xam ne ba dañuy bàyyi ñun li ñu war a def. nekk ci leneen. muy te kii alxuraan jooju nga wax ma ne. ñoo ñuy tuddee ñi yëngu ci wàllu homosexualité. dañ ko def yu baree bari. di ko séddale nit ñi ci àdduna bi rawatina kilifa yi. loola moom seen pexe la wax naa leen ne alal dafa bokk ci li nga xam ne. fiir la gu ñuy fiiree ñu gën a bari te di leen ci jàpp. xam nga kooku dafa nekk lu ñu tuddee nifaax mooy munaafiq mooy koo xam ne mbiram dafa leeru da nga koy séntu fii fekk ma nga fale. ab nitu kalifa diina bu toogee lam gën a bëgg ci àdduna mooy alxuraan bi nga xam ne ci lay dund di ci dundale. boo seete lam bëgg def ko ca ñëw jox ko da koy jël. waaye nag wa makarallahu wallahu xayril maakirina dañuy def seen pexe waaye yàlla it mu ngi ci ay pexe te moom dàq pexe. noonee mu ñu def am na ku yàlla dimbale ci sëriñ soosu ba mu gis ko xam ne lii kat bokkut ca mu denesu ko wane ko. kon loola ñoom dañuy fexe waaye yàlla tamit mu ngi fexe. kon dafay war ci kilifa diine léegi ñoom ñëpp it nag ñu nekk attentif di tey bu baax ci bare bari duñ leen ko jàppee sax nag mais nit ñi ñoo doy waar mooy ñi nga xam ne yor mbootaay googu dañoo bari ay pexe loolu it nag te ku ne dañuy fexe dugg la. macha allah noonu am na solo léegi nag balaa ñu ñëwaat ci mbiru góor jigéen si am na koo xam ne yàlla moo ko bindee mu am ñaari cër yi. kooku nan la ko lislaam préparé. waaw kooku de moom niñ ko préparé moo di moom yoram nekkut ci. di kon buñ ko criminaliser moom kooku kenn du dal ci kawam. kooku dafa bokk dafa am lu ñuy tuddee góor jigéen bi wolof di ko wax xam nga waxi wolof léeg-léeg mu xaw a woroo tuuti ak déggin bi. waaw kooku duñ ko ci boole kooku alxunsa la kooku mooy. góor goo xam ne wala nit koo xam ne. dafa am awra ci jigéen. am awra tamit ci góor mooy ñaar awra yëpp la. boole waaye li si gën a bëri nag ñaar awra yooyu yëpp benn da ca matul. ba nga xam ne dootuñ ko mën a tuddee góor di ko mën a tuddee jigéen. du mën a am borom kër waaye tamit di ko mën a denc mu nekk si diggante bi. ñu koy tuddee alxunsa. xunsa nag loolu la ñuy wax ngunu ngaana. wuute na ak góor jigéen bi ñuy tudd nii tey. bokkuñu lee moom du dara lu yàlla bind la yaxluqu llaahu maa yashaa'u. waaye yaxluqu yàlla dafay bind lu ko soob. waaw kon. moo ko bindee noonu amul ci benn wàll moom mais liñ ci bon mooy ki nga xam ne dafa ñëw sopp li yàlla def mu ñëw indi leneen ne lii la yàlla ne góor la ak jigéen mu ne déedéet góor la ak góor yàlla ne jigéen la ak góor mu ne noonu jigéen ak jigéen la kii la ñuy wax góor jigéen góor goo xam ne dafay dox róolu jigéen mais boo xoolee tamit est-ce que jotul tamit ñu gën a xoolaat ndaw ña ndax boo xoolee da nga gis xale bu ndaw tey day nekk ci kër gi ñu koy géewal muy taasu di fecc est-ce que tamit habitude boobu. foofu la tàmbalee gis nga télé yi ngay seetaan tey. te léegi borom kër gu ko xam di ko tere. dañ lay jàppee ku compliqué. bu fekkee da nga nekk nag ku ragal coow. da ngay mujj ñu dominer la ci lépp loo xam ne da nga koy def wala da nga koy bëgg. te foofu la jamono bi toll te mooy yàq gi foofu la njëkk a tàmbalee. borom kër mel na ni amatu sañ-sañ kaas ay droit am ci biir këram ne lii laa fi bëgg. ay soxnaam ànd ca ay doom ànd ca. gis nga lépp mooy li nga wax léegi mbir maa ngi tàmbalee ci gone yooyu xale yu ndaw yooyu ñu war a yar xale buñ ci yar ci yarub diina yarub kersa yarub ngor yarub loo amul man ko muñ yarub dignité xale boobu du mas a bokk mukk ci ku ñuy fëkk di ko jox junne wala ñaari junne ba koy dugal ci loo xam ne du wàllam kon yar bi foofu la tàmbalee bu ñu yaree xale yi rek lépp mat na moo tax yonent bi ne amul benn baay bu may doomam may gu kowe mu yar ko yar bu rafet
amul benn baay bu may doomam cadeau bu ëpp mu yar ko yar bu rafet. bu yar amee rek lépp am na bu yar amul nag lépp mën na caa ne ci lu bon. macha allah noonu am na solo ba fàttali mbokk ne yéen a ngi ci seen entretien bi nga xam ne ñu ngi ko def tey mu nekk ci àllarba ji ci guddi gi xam naa ne fi ñu toll am na solo léegi nag ñu ñëw nag ci l'islam nan la ko gisee nan la koy attee tey diggante góor maanaam góor jigéen nan la ko l'islam attee tey bu ko l'islam doon attee nan la koy attee. waaw dañ lay wax ne rek gis nga loolu dañ la naan mbugal mu gën a métti lu mu gën a rëy rek mu gën a baax ndax ña ko njëkkoon def yàlla di leen naa mbugal mu taratar lan la mooy fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatuhu kaanat min alxaabirina yàlla musaloon na Lóot ak ñoñam mooy Lóot ak doomam bi ak waa këram ak ñi ko toppoon ci mbugal ma waaye nag desoon na fa benn jigéen joo xam ne soxnaam la moom bokk na ñi nga xam ne dañoo mujj des ca dëkk ba mujj alako waaye ñi mu yàlla daf leen waxoon nañ génn ñu génn te bu kenn gestu moom soxna si nag dafa gestoon ndax gëmutoon ko ndax dafa bokkoon ci nga xam ne dañ doon wor seen borom kër mooy li borom këram nekkutoon ca waaye buy masaan am ay gan yu baax ay gani góor mooy dem ci dëkk bi naan leen suma borom kër kat am na ay gan su ko defee ñu ñëw di jéem a ànd ak ñoom te loolu nag mooy daraba lahu masalan lazina kafaru imra'ata Luutin wa imra'ata Nuuhin kaanataa tahta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qiila udxula naara maa daaxiliin waaw kon yàlla dafa tegoon misaal ci nitu ñi nga xam ne ñoo weddi woon teg ca nag imraata Nuux mooy soxna si Nuux ak imraata Luut soxna si Luut ñoom ñaar ñooñu dañoo nekkoon ci kilifteefu ñaari jaam yàlla gërëm mu ñu yàlla tànnoon def leen ay yónnante ñoom ñii nag dañ leen a wor mooy ne ànduñu woon ak ñoom moo tax nag kii la ko dal ko yàlla boole ko alagaale kon kuy def nag lu ñaaw loolu yàlla daf lay alag ba ca des wa amtarna alayhim mataran fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimina yàlla nee na ma taw ci seen kaw yow malaayka yi ñu taw ci seen kaw taw bu métti ban taw la taw xeer yoo xam ne xeer yu dëgër la xeer yu tàng jër bàyyi ko si jiil moom lañ doon leen laasal mel ne ay missile tim leen di leen ko sotti muy dal seen kaw di leen lakk di leen rey ba ñu jeex su ko defee nag yàlla neen nag pour nga xam ne kuy def loolu muy bàkkaar boobu góor guy dikkee góor xoolal ni yàlla defoon ñele te mën leen ko def saa su ne fanzur xoolal kayfa kaan naka la nekkee woon aqibatul mujrimina mujj way saay-saay yi nga xam ne ñooy def góor jigéen macha allah noonu am na solo ñu fàttali mbokk ne ñu ngi ak Serigne Moustapha Sall Cameroun ci plateau bi léegi nag bu ñu jàllee lii yëpp mu am lu ci gën a garaawati ci biir xanaa léegi da nga ma laajoon sax nag lan la ci l'islam wax lan la ci l'islam wax kon l'islam boobu dañoo jiitu ci premièrement mooy taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihimaa kitaabullahi wa sunnati yéen bi ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne du ngeen réer li fekk yéen a ngi ciy jàpp te moo di téereb yàlla bii di alxuraan ak sama sunna kon bu ñu waxee aaya yooyu nga xam ne wàcc na ci mbugalum ki nga xam ne moom mooy def loot mooy def homosexualité boobu ñuy wax léegi borom xam-xam yi nag dina ñëw it ak nañ koy fii rek ni ñu ko gisee moo tax ci sunna dafa rot ne dañoo war a rey képp koo xam ne dafa def góor jigéen rey laa la wax de léegi naa ñu wax sax ne war nañ leen rey xam nga ñoom dañoo am tur kii yées la kii wubbi yoos ak wubbi ñoom ñëpp waaw loolu sax yonent bi leeral na ko wax na ko ba li nga wax noonu bilaa yéen a ñàkk jom lépp wax na lépp yéen a ñàkk jom waaw kon yonent bi nee na ki koy def dañ koy rey al faa'il wal maf'ul bihi ki koy def ak ki ñu koy def ñëpp dañ leen di rey su fekkee nag ki nga xam ne moo koy def moom dañ koo forcer moom ku jigéen maanaam ki jàppee ku jigéen dañ koo forcer def loo ko kooku moom kenn du ko jam kenn du ko dur kenn du ko def ndax teyu ko waaye ki nga xam nag moo ko tey dañ ci juboo ñoom ñaar ba def ko ñoom ñëpp la ñuy boole rey loolu nag ñu ngi sukkandikoo nag ci wax joo xam ne ñu ko jëlee ci Ibnu Abbas mu jëlee ko ci Ahmad ak Abi Daawud jëlee ko ci Ibnu Maaja ak Tirmizi ak Hakim ak al Bayhaqi ñu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man wajadtumuhu ya'malu amala xawmi Luut faqtulu al faa'ila wal maf'ul bihi képp ku ngeen fekk muy jëf la wax Luut doon jëf muy góor ak jigéen rey leen ki koy def ak ki ñu koy def lii koy defe naa leer na ki ngeen fekk góor jigéen
ka koy def ak ki ko dul def kiñ koy def ak ki koy def ñoom ñëpp yonent bi nee na na ngeen leen rey am nañ rey wubi bi ak yoos bi. voilà loolu nag xam naa bu ñu paree rek moo ko leeral kon ba tey am na beneen xadis boo xam ne yonent bi ngi fi wax ne sunna yun waaye mu jël mbugal ba mu koy teg nag fen bi ko koy teg ci def liwaat def góor jigéen kooku moom mbugal métte métte ndeysaan ne laana la man amila amala xawmi ndeysaan yenn yàlla rëbb yenn yàlla suñu yërmaande képp koo xam ne gis nga la waa góor yi tukkee góor ñett yoon noonu nag la saxee ci saxaaba yi tamit nag da nga borom xam-xam li diina bi saxaaba yi tamit ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne dañ ko war a dugal mooy lan mooy rey rek buñ koy rey ay wuute ay détails waaye saxaaba yëpp dëppoo nañu ne ki koy def moom yoon daf koo rey xaw ba kese bi lakk na ci nit xanaa bi diisoo ak saxaaba yi koo xam daf ko defoon dañ ko war a loolu moo nekk gis-gisu Ali ibn Abi Talib d'accord kon ba tey nag léegi nag ñu koy mbugalee ba léegi borom xam-xam yi mazhab yi wuute mazhab bi islamique bu dee Maalik bi nga xam lépp Sénégal mooy dund ñoom dañ ne dañ ko war a def ni ñuy def li nga xam ne am borom kër ko ci pax jël xeer di ko jam am faat koy def nag ak ki koy def ñoom Maalik koy def bu dee nag imam Shaafi ak Ahmad ibn Hanbal ñoom dañ ne dañ ñu koy rey saxaaba yëpp jamono dëppoo ci dëppoo nañ ne koy def moom rey yëpp dëppoo waat nañ ne araam na lool ci góor ak góor ñu jàppee ko nag bokk na ci gën a araam ci diine mooy góor ak góor ci sëy kon lépp lu araam na léegi fii bu fekkee ne moom faatu na ndax dinañ ko jullee ak da ngay gis góor jigéen faatu ñu naan duñ ko denc fii duñ ko denc faa ba amoon na cool fi amoon Kaolack ñu ne woon duñ ko denc bañ gëmmee ba denc ko ci hôpital ci école ci astaghfirullahi lazim après moom moo xam sax ne nañ ko denc këram gars yi bañ na kenn du ko denc këram ba mujj gi ñu denc ko ci armeelu Léona yi gars yi génnee ko taal ko dafa warul nekk ci ay armeel. waaw loolu yëpp ñi koy def acca xupp ko daal lañ ci jublu. waaw loolu xam nga gisoo lislaam dafay xuppaati saa su nekk waaye fu ñu ko sulit baax na waaye nag boo gisee ñu ne ki nga xam ne dafa def lu ñaaw ba lislaam rey ko ku baax du ko jullee maanaam kañ jàpp ne moo gën a ci nit ña du ko jullee maanaam imam daal du ko jullee maanaam daal bu boobaa Serigne Moustapha Sall du ko jullee waaye danañ oo benn Cheikh Niass mu jullee ko. waaw man sax xam naa bokk naa ci ñu gën a suufe mën naa ko jullee waaye gars yi baax yow doo ko jullee de Cheikh Niass moo koy jullee Cheikh Niass la ñu woo. d'accord waaw ba tey baax na waxe nag léegi ndax koo xam ne bu ko jullee ñi si des dañuy jàpp ne lii lu baax la moo tax dañu ne lislaam ne ko du ko jullee waaye dañu seet ci nit ñi ka yemamaay mu jullee nga xam ne ñi si des dañu xam ne kii kat li mu def baaxul kon moo tax nag su amee ñu bëgg ko jëñ buñ ko fu ñu ko def ñu ne dañu ko fa def di ko sonal di ko génnee ci bàmmeel li dafay war a nit ñi nga xam ne ñoo ca des ragal ba tax ñu bàyyi bu dee illa boobu la loolu dara nekku ci waaw macha allah noonu am na solo léegi nag position état lan la war a doon ndax fi mu ne nii coow li mu ngi bëree ci ñi criminaliser ko waaye dama ne criminaliser bëri na sax ku naan nañ ko criminaliser te xamul baatu criminaliser man dama jàpp ne criminaliser bu fekkee man dégguma tubaab waaye bu fekkee li ma ko foog la mooy nañ ko considérer comme koo xam ne dafa rey nit nga xam ne crime lay doon waaye dama jàpp ne bu fekkee def nañ ko loolu bu boobaa ana nan la ñuy saytoo nag ne diw góor jigéen la ndax dañuy jékki-jékki tuuma ñu ne diw góor jigéen la rek ñu jàpp ko wala dafa am critère yu tax ñu war a xam ne kii góor jigéen la ak tamit loo jàpp ne moo war a yéexal projet de loi bi ndax boo xoolee Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député sax mu ngi demandé ne na mbir mi ñëw assemblée ñu voté ko jàll ci leneen mais ba léegi daal wax jaa ngi bëri ci àndu sama jikko yi ñu ngi wax pour nañ ko criminaliser ba woote ci conférence de presse bu yàggul du ñàkk dañ xool niñ fexe ba loolu ñëpp mën ko seetaan waaye tamit ñu woote ci ne bu fekkee fii ba le 8 avril bu fekkee dara xewul le 8 avril dañuy organiser benn shooting
buñ paree dugg xool nan la ñu mën a fexee ba loolu ñu criminaliser ko looy jàpp ne moo war a tax état war a mën a farlu pour criminaliser loolu. waaw affaire état nag dafa nekk loo xam ne. lu sensible la. fab ñoo xam ne seen xam-xam daf caa màcc spécial. màcc goo xam ne dañ ci xam lu bëree bëri. bu dee ñun nag bu ñuy wax dañuy wax naan réew mi ñu nekk de nekk jumhuriyatul islamiya nekk réew moo xam ne dafay attewoo ci diine l'islam. donte nag li ëpp ci seen Sénégal ci réew mi ay jullit lañu loolu nag xëy na sàggante la wala ak yaafus la wala boog toppaate gu métti la ci tubaab yi ba tax na mënuñoo def liñ bëgg a def wala ba tax na boog xëy na ñi ñu jiite tamit ñoom it dañ ca àndul waaye juróom-ñeent fukki nit ak juróom warta néew doole ci kanam juróom kon juróom-ñeent fukki nit yi ak juróom pour cent 95% wala 97% ñooñu wax dëgg yàlla réew mu ñu nekk buñ ne fa àtteb l'islam dox dafay dox waaye le problème moo di du homosexualité rek mooy li fi araam gis nga góor ak jigéen ñuy ànd te takkante wuñ it dañ ko fàtte mais ci la bokk lu doy war la lii daganul lee daganul kon boo araamalee lee da nga war a araamal lii bañ a fàtte loolu léegi nag da ngay dégg ñu naan góor jigéen ba da ngay jàpp sax ne njaaloo kese góor ak jigéen dafa dagan déedéet du ma sa dagan daanaka sorante wuñ bay nag moo gën a garaaw mais lépp lu du araam la kon bu ñu andeeloo da nga naan dañ fi indi atteb l'islam ndax Sénégal pare na pour def atteb l'islam wala déet dañ tuddee laïcité mooy kenn ku nekk am nga droit dund na nga war a dundee ak li nga xam ne moo jàpp moom ngay dundee loolu nag du atteb l'islam bu doon réew moo xam dafay dox ci diina di dox ci constitution islamique di dox ci alxuraan ñoom dañu am seen loi ne ku def lii lañ lay def teg ko ci atteb yàlla nag nee na wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulayka humul fasixuun wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulayka humul zalimuun wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulayka humul kaafiruun ñetti yoon wax na ci yàlla wax na ñetti yoon ki dul atte ci atte bi yàlla wàcce kooku tooñkat la tooñ na boppam tooñ na nit ñi tooñ na yàlla ki dul atte ci yàlla wàcce kooku saay-saay la ki dul atte ci yàlla bi dafa mel ni kooku sax dafa weddi yàlla waaye ku gëm yàlla dina ci atte woo kon nag léegi foofu lay waxee kon nag loolu beneen mbir la moo xam dafay laaj procédure bu yaatu boo xam ne ngaay dañ koy jàngat ba jubboo ci ba teg ko d'accord léegi nag ñun bu ñu léegi nag li nga wax nag ci wàllu criminalisation boobu bu leen neexee ca député ya nekk ci assemblée dafa nekk ay jullit ñoo fa gën a bari waaye léegi nag foofu si boppam ñoom bu leen neexee ñu wate ko waaye li problème mooy bu fekkee dañuy wax ci li may dégg ci li xew ñi ko war a araamal genn wàll yëpp a ngi ci biir d'accord ñu koy déggee xaw ma nag waaye waxkat yi ci laa koy déggee d'accord léegi foofu bu ñu dégloo Serigne Mbacké Sylla nga xam ne moom mooy conseil affaires religieuses de El Malick Ndiaye président assemblée nationale moom nee na gars yi ñu ngi ci waaye dafa laaj waxtaan. waaw nee na ñu ngi ci te loolu dana am mais dafa laaj waxtaan waaye lenn mooy problème mooy ndax tamit civil mën naa am ne bu état deful nangam fii ba weer sàngam nii la ñuy def maanaam comme li ñuy wax dañ ko sës ci mbir waaw loolu nag xam nga nit ñi dañuy exagérer gis nga liñ fi war a lijjanti dafa bari liñ fi war a def it dafa bari kon nag kenn rek du bàyyi koo fële taxaw ne dañuy def li par la force loolu amul fenn te l'islam du doxee noonu état du doxee noonu il faut ñu def ci musaawara muy toog ak borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu toog waxtaanee ko ba dëppoo ci kaddu xool conséquences yi xool la ca nekk ci ay critères yëpp ñu tànn ko dëppoo ci am nuñ ko attee ba ne nii lañ koy doxalee lu mel ni ensemble boobu tey ñoom mun nañ koo criminaliser ndax bu ñu toogee waxtaan la fa ëpp ñu ne d'accord nañ ci ñu jàppee ko comme crime bu ñu ko defee wate ko dafay jàll waaye nag du yow Malick Sall wala Moustapha Sall wala Assane Ba male toog ne dañ ko àtte par la force kooku dafa nekk hors loi mooy moom doxut ci loi mooy teg loi boppam loi nag luñ bind la lañ bind nag tant que soppiwuñ ko amul kenn ku ko sañ a jalgati macha allah beneen bi tamit nga gis mouvement ànd sàmm jikko yi ñoom ñoo ëpp doole ci ñuy xeex mbiru góor jigéen ñi waaye nga gis ay mouvement yu ndawaan ñii créé Malick Sall jékki-jékki rek créé mouvement tuddee ko góor jigéen dégage ñëw ne moom dafay xeex looy dénk mouvement yu bëri yooyu est-ce que bootu ci benn mouvement xeexandoo mbir mi gënul ku ne du ut sa mouvement bopp waaw xam nga al ittihadu quwwa l'union fait la force bu ñu bëggee réussir ci li ñuy xeex te nag ma tegal ci lenn ne doon yàlla nag bu si doon bu mu doon bëgg a siiw rek waaw wala loo ciy am bëgg rek ñu xam la waaw wala bu mu doon
ñu xam la ci wala bu mu doon loo ci amee léegi nag coow yi bu fekkee nag ñi koy dox dañ ko dox ci sellal yàlla mën na leen caa dimbali su fekkee nag intérêt yi kese moo tax ñi koy dox di ci wax loola moom day doy waar mën naa bañ a yewén waaye bu fekkee yàlla rek moo tax ñoom ñëpp ñu ànd manko bu dee yàlla rek moo tax daañu nangu kenn doon seen jiit mu jiite leen fekkee nag yàlla taxul kenn ku nekk da ngay bëgg a def sa mouvement bopp boo xam ne ëllëg bu ñuy woo la ñëpp dégg la ñëpp xam la bu amee lu ñuy séddale ci suuf it jox la bu ñu demee ba war laa corrompre sax pour nga war a nopp ñu wala jox la loolu dafa bëri jamono bi tey moo tax nag ixlaas su amee lépp yéwén te balaa na koo xam ne mu ngi cay coow xëy na ma nga ci biir wala ma ngay def la ko niru ndax koo xam ne da ngay tere homosexualité te yaa ngi ca leneen la yaa ngi ci góor ñaak jigéen ña yaa ngay def la la neex wala yaa ngi yàq deru jàmbur sax tey loolu il faut ñu xoolaat ko te xas borom xam-xam waaw wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa ta'dilu yàlla ne bul bañ nag nit ñi le ba tax nag nga bañ a màndu na nga ko teg ci mbaan teg ko ci xam-xam teg ko ci teey al ajalatu min ar-rahman macha allah noonu am na solo ba tey ñu ngi ci plateau bi ak Serigne Moustapha Sall ci émission boo xam ne émission spéciale al ajalatu min ash-shaytaan boog wa ta'anni min ar-rahman maanaam teey lu bàyyi koo ci yàlla te lu bàyyi koo ci yàlla lépp dana réussir yàkkamti nag dafa mel ni lu bàyyi koo ci seytaan lépp lu sa bàyyi koo du mujj fu baax dëgg la kon ñu teey ci yu bari macha allah noonu am na solo kon mu ngi noonu ñu fàttali leen ko Serigne Moustapha Sall la ñu am ci plateau bi léegi nag gars yi jàpp nañu leen Serigne bi waaye boo xoolee lañ leen jàppee ba dugal leen ci kaso bi tëj nañu leen liste baa ngay wëy waaye ñu ngi naan am na ay journaliste gis nga am na journaliste buñ ci jàpp waaye ñu ngi naan sax oustaz ci liste boobu loolu moom mën nga gëm loolu. mën naa ko gëm bu baax a baax a baax bu baax a baax mën nga gëm loolu ne borom xam-xam. koo xam ne baax parce que gis nañ ci borom xam-xam yu gën a set gën a màndu seytaane not na leen. seytaane Alaaji Malik amul kenn ku mën a mais oustaz koo xam ne dafa war a toog ñu ne lii dafa xaraam. bu baax a baax a baax Iblis dafa ëppoon xam-xam Iblis moo ëppoon xam-xam. kon yow tey boo déggoon oustaz teel yow kon du la bett. waaw du ma bett benn yoon ndax dama xam. dama xam bu baax a baax. man nag dogguma la am na ci kiñ ci jàppoon dafa toog xalaat ma ne lii mënul dëgg waaye. waaw dama lay indil misaal ci loolu. loo xam ne. Sëñ Tuubaa daf ñu ko bindal. ci benn téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan. pour nga xam ne yow sa bopp sax. mucculoo. man mii mucc ma. waaye nu ñuy muccee nag ci yooyu. daf ñu ko xalal buñ ca jaaree daañu mucc. allahu akbar. bokk na ca dafa waxoon ne laa ta'manu makayda shaytaani. qabla firaaqi ruuhil abdaani. teg ci ne waxat alimtum sha'nahu ma alfata birsis. wa balaama. bu leen wóolu mukk pexem seytaan tànk sa rooxo tàggoowul ak sa jëmm. maanaam tànk di amagul. kon bu fekkee nag yow foofu nga nekk. kon seytaan na mën na laa jàpp comme ni muy jàppee ñëpp. ci misaal boobu dafa seet jël ñi gën a sell ci jamono boobu. gënoon baax dàqoon jàmm yàlla loo xam tey ustaas yi ñuy tudd wala boog imaam yi. xaaj ñu leen a jot ci jàmm yàlla ak sell ak ragal yàlla. ki may wax ni di biir siis. doonoon ko xam ne borom xam-xam la woon. jaamukatu yàlla la woon. ak ragal yàllam ak jaamu yàllam. mayoon na ko mu ne du ma dëkk si biir dëkk bi xam nga ku dul dëkk si biir dëkk bi mën a def lu bon. dëgg la def ca gannaaw dëkk ba def fa benn lu mel ni ab sororoom. ca lay yéeg ca lay jaamu yàlla di julli guddi gi di naafila di koor di julli di jaamu yàlla waaye lépp nekk ci jaamu yàlla rek nekk. waaye fraction de seconde ci la ko Iblis jekku am na benn xale bu jigéen boo xam ne. Iblis dafa soppaleku lu mel ni seytaane wala boog dara ñëw jàpp xale bi daanu mu fekk dafa demoon ci kër sëñ bi ne ko man kat ni nga baaxee dama bëggoon nekk ak yow. te dimbali si jàmm yàlla gi. waa ji nangu toog ak moom ci biir kër gi. yàlla def nag ñu nekk fa ab diir nag comme bëggul dara lu dul yàqal moo tax ma ne seytaane ci kilifa yooyu la gën a gaaw sax nag. moo tax buñ leen ko kii waaye dañu xam nag seytaane moo leen jàppee noonu. Iblis moomu. fexe na ba feebarloo ndaw si ba wax waa kër ndaw si ne leen nañ ko bàyyee ci kër sëñ bi bañ a guddal xissa bi. buñ ko fa bàyyee yàlla dina dogal sëñ man ko faj ba mu wér ndax da koo faj mu wér mu indiwaat ko mu jàppaat ko mu fajaat ko ba mu nekk ñetti yoon mu ne ko nañ ko fa bàyyi. bañ ko fa bàyyee nag li may wax nag mooy góor ak jigéen duñu weet ci barab. góor ak jigéen bu ñu weetee rek. Iblis mën naa laal ku ne ci kanamam su ko defee rek bàyyi leen seen xel xalaat ñu dugg ci mbir moom dugg ci njàllu bokk gi nga xam ne daf ko tere ba tuddee ko sax fahisha. waaw la taqrabu zina innahu kaana fahisha bu leen ko jege ndax lu ñaaw la. léegi nag ñoom ñaar bu ñu weetee rek jege nañ ko. moom bu leen ko jege la wax gars yi dañuy dem moom. léegi nag boo jegee nag yow jàpp na la. bul jege la wax xool bul def bul jege. léegi nag bi ñu jege wantee rek gis nga ko sëñ bi ànd naag moom mu ëmb ca
ñu toog ab diir Iblis ñëw ne ko kii kat ëmb na maa ngi yow ñoo fi nekk góor lu ci xalaat sa gàcce sa tur wi nga toll tey nañ la xamay télé ak rajo yi ak fi nga toll ñu ne diw ëmbal na luy pexe mu ne ko nañ ko rey gis nga sëñ bi daa ko moo tax kii def góor jigéen mën naa def lu bon lu nekk ci kaw suuf mën naa rey nit mën naa àgg sax ci xaru xam naa sax da nga ma laaj ay loraange yi nga xam ne góor jigéen dana ko indi ma gën ko fa leeral d'accord loraange yi léegi nag ci biir loolu seytaane jàpp na sëriñ boobu ba moyloo ko yàlla reyloo ko nit ba mu rey ko njaaloo na fen na rey na nit ndax bi ñu ñëwee ne ko ana su ñoom daf leen wax ne xale bi kat génn bu yàgg gisuma ko ñu gis fam ko suul ñu génnee ko yàlla si ñu bëgg si jàkk ja def ko salab ni ñuy def croix ni ñu rey Aïcha ci misaal waaw ma xatloo nag ma salabo walakin subiha lahum xatal reyuñu ko salabuñu koy nag ñoom ñu koy misaale rek noonu jël ko yóbbu ko ca penc ma salab ko daaj ci loxo yi tenk yi pontu daaj bee daaj tànk yi ba mu toll ci diggante faatu nag foofee nag la ko seytaane ñëwal fekk mu yore satala soo xam ne ci misaal sàngara moo ca ne sàngara soo nag mu ne ko nag boo naanee sama ndox mi dañ la nga mucc ci lii mu naan sàngara sa daal di faatu kon li gën a doy waar ci mujjam ci la njaaloo ci la reyee nit ci la fene ci la naan sàngara te lii bokk na ci bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi balaa moom it nekkoon borom xam-xam boo xam ne àggoon na ci bu ñaanee yàlla defal ko lu mu ñaan rek yàlla defal ko waaye nu mu def mujj na juum ba di jéem a ñaanal yàlla musiba ku yàlla yónni ba fa la ko yàlla aleke fa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas fa ko yàlla allegee daa mujj la mu ñu bocce ku jëm ba ci dënn bi di wàcc mu yalkat comme ni xaj bi yalkat yàlla dafa mel ni xaj la sax xaj moom bu sonne yalkat bu sonnul yalkat kon ndem ñaar ñii la seytaane jàpp kon naka man mi ak yow mi kon seytaane mën na jàpp ku nekk te ni ma ko waxee rek alal ji muy jaar ba jàpp ñëpp mën na fa jaaree ba jàpp ku nekk kon lii moom pour man du man nekkul ci man dara doon surprise ci yow nekkul surprise noonu doy na waar waaye yàlla buñ ci dégg oustaz waay léegi waaw loolu de ñàkk a dégg rek xam nga télé bi dafa doy waar gis nga li ñuy wax ni li suñu baa doon wax ne naa il kawaayiba wal gawaani in tadnu minha miradan la taslami moytul ma jongama ak jigéen joo xam ne dafa toll ci ay weenam di jóg suñu tubaab ne boo leen jegee doo mucc ci jaxasuk ñoom bàyyi ñees wax ne saari man waslal gawaani wa atazil zikral agaani moytul di jokkoog jongama yi waaye moytu tamit di déglu musique fa toll te gis nga ñi nga wax tuddee góor jigéen lépp seen mbir musique la musique moom boo ca nekkee rek fa la mbon nga tàmbale lépp ca ne kon yëpp ay yoon la yoo xam ne nit ki mën na caa jaaree sànku kon góor jigéen du jomb kenn subhanallah kenn nag mënu tax mu baax ak ko mën a doon def ko tax mu baax waaye du mu do am benn surprise ci ni jàpp nañ ci benn kilifa déedéet kon léegi tey boo gisee mu association yi nga xam ne ñu ngi xeex góor jigéen ay borom xam nga war ca bokk nga gis koo xam ne mu danaan carrément man bokkuma ci association bi waaye sax du ma yem ci bokkuma waaye nag léeg-léeg sax su may waxtaan sax di jël ay birik di leen sànni est-ce que tam loolu bu boobaa du gën a indi problème waaw xam nga nit nag duñ ko àtte ci xelam kay wax man dama dul xam fan lay waxee man la gis ne yii mbootaay yu ay foo la rek tegul fenn moom mu contre loola ndax xam ne dëgg lay dox te it lii nokkul dëgg am na leen lu ca laxasu mu xam ko di ko xeex mën naa am mën naa doon tamit ak soxor ak kañaan ndax comme àndul ak ñoom rek mu ne duñ ko def loolu mën naa am waaye dama xamoon ban la ca waaye lu ci nekk rek man dama ci teey ci ñoom ñaari point yooyu nga xam ne moo ci te ku ci critique mu wax digganteem ak yàlla am rek waaw daanaka rek waaw moom daal lépp looy def ne yàlla tax lépp looy bàyyi ne yàlla tax noonu am na solo mais sëriñ bi gars yi bañ leen jàppee itam dañoo xool gis na am na benn feebar boo xam ne muy sida ñoom dañ ko am di ko partagé wante ci seen biir waaw gis nga li nga ma doon wax léegi ne xëy na li ma ko laaj sax nag gis nga yàlla dafa wax ne inna allaha sari'ul hisaab nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna azabi al azabu shadid aw wala boog wa anna azabi la shadid yàlla neen dafa man dama suma hisaab boo defee dara moo la caa topp mën naa ko def léegi-léegi te dafa gaaw lool nag waaye tamit yonent bi xamal samay jaam ne man de danaa jéggale kon ku nekk ci góor jigéen nit toog tuub bàyyi yàlla jéggal la waaye tamit nag ku ca continuer yàlla nee na xamal ne sama mbugal mii de mbugal métti la mbugal mu tar la kon nag loolu mbugal mu tar lu necc da caa nekk bokk na ci mbugal mu tar moom nag mbugalum àdduna moo tax ñu ne loraange yi nga xam ne mën naa juddoo ci def lu bon loolu loraange ci dafa bari bokk na ci ay virus ak i bactéries yoo xam ne dafay dal kiñ koy def xam nga loolu sax nag ci la sida di génne yaa ngi wax sax sida bi ngay tudd waaye dama lay wax ne 75% ci ñi sida ñoom ñëpp
ci góor jigéen lañ ko jëlee. kon nga gis ne góor ak jigéen seen sida mu ngi toll ci 25%. boo jëlee téeméeri nit ñu sida ñaar fukk ak juróom yi ñu ngi ko amee ci góor ak jigéen yu jaxasoo. waaye ñaar fukk ak juróom nag ñu ngi ko amee ci góor ak góor yooyu jaxasoo. kon loola dafay xamle ne rek suñ borom lépp lu ñu tere rek dafa baax dafa gënul ci ñun waaye lépp lu ñu digal dafa baax ci ñun. kon lii mu jël ba noppi mu ne buñ ko def dafa xam ne baaxul suñu loola nga àdduna kon lii inna allaha sari'ul hisaab yàlla ko gaaw la ci hisaab du sori du sonn waaye fii ñu nekk ci àdduna rek da nga ci mos dara bokk na ci loram yooyu mooy wax mooy virus yooyu. léegi balaa loraange yi masala mooy ñëw mooy dafa am koo xam ne moom nee na li tax moom mu génn ci sëyam ak borom këram mooy borom këram da doon ko wax ñoom ñaar ñuy séq ci ginnaaw moom mu bañ nee na ay famem ne ko mu dem ci famille expliqué ñu ne ko non yow yaa bëggul sëy teraanga ji nga xamante kii am na ko moom nga ñu yéenewul ba mujj gi moom mu génn ci sëy boobu noonu léegi moom bu fekkoon ne accepté woon na loolu lan mooy doon atteem. waaw damay wax rek ne. bu ko accepté woon. dama waxoon rek ci biir moo ci am. moom it même atte bi lay doon. moom boo ko nangoo. yéen ñaar yéenay bokk atte. boo ko bañee. yow bokkutoo ci atte. bu la forcé ëpp la doole. yow moo ci benn yoon moo ci benn bakkaar yonent bi nag waxoon na ne gëmul yàlla ñu ne kat mooy koo xam ne dafa ànd ak soxnaam ci gannaawam. subhanallah waaw loolu bokk na ci li gën a doy waar. waaw maanaam ànd ak soxna ci gannaawam. bokk ci barab yàlla taamu. yéen ne képp koo xam ne def nga loolu yow weddi nga li ñu wàcce woon ci yonent bi kon loolu bàkkaar la bu gën a ñaaw. léegi nag sa jëkkër la. wala si jabar la ba tax na mu bëgg laa forcé ci loola bu jaree tas sëy na sëy bi tas ndax la cay juddoo ci ay jàngoro mën na caa juddoo ba lor la te yàlla sax daf ko tere te li ngay wax ci loraange yi nga xam ne moom moo cay juddoo ba tax ko góor gi di ko bëgg mooy dafa bokk ci loraange yi kiy def góor jigéen dafay dem ba dootul soxlaati jigéen ndax xel ma dafa détourné wu lam doon bëgg ci naturel léegi nag dafa soppeeku léegi lii lay bëgg ki doon bëgg suukar léegi mënatul bëgg suukar mais kaani lay bëgg mais parents yi itam doo leen xaw a dénk dara ndax sa doom wala doomu Modou Dieng ñëw ne la lii la ma sama borom kër wax ma bañ nga ne ko non alal jim fii indi moom nga ñu yéene wut. waaw loolu de. di ko xas loolu di am nay waxee ak moom ba moom mu génn ci sëy bi yow nga bakkoo ko noonu loolu looy dénk waajur yi tamit. waaw li ma ciy dénkaan rek mooy li ma la waxoon naa leen ne. xubbu dunya rasu kulli xati'a bëgg àdduna mooy mbooleem ñaawteef yi fañ dajee lay seen njiit muy bëgg àdduna soo xasee bëgg àdduna rek nee naa lu ne mën na laa dal kon seen parents yooyu bëgg àdduna moo tax ñuy dafay noonu moo tax ma ne xale yi bu ñu leen yar bi ci war lépp dina normal bu ñu leen sàgganee nag lépp yàqu parents yi di wax loolu seen yar moo baaxul waaye bu ñu jaroon yarul lislaam buñ ci yaru woon duñu àgg foofu ndax la yonent bi waxoon ne iza jaakum man tardawna diinahu wa xulqahu fankihuhu illa takun fitnatun fasadun fil ard su ngeen gisatee nit bëgg seen doom xool leen diinaam nee na bu fekkee borom dina mooy ñëw ngeen lànk nee na loolu dafay indi yàq-yàq ci kaw suuf ak mujj bu ñaaw waaw bu nit ñëwee am diina may leen seen doom kon su amul diina loo cay déggee bul ko may sa doom ndax la cay juddee mu bëri affaire àdduna ni la ñuy wër te loolu nag daanaka fii nag looy rek tey fii nag looy liggéey la ñuy laajte de looy liggéey loolu nag dafa indi musiba moo tax it nag gis nga baatu looy liggéey googu nga xam ne li ma waxoon daanaka dama siy ñëwaat bëgg àdduna mooy njëlbeenu bopp mbooleem musiba yi xam nga dégg nga fi Sénégal ñu xal benn style benn lu ñuy tuddee rek lu fi xew ñu naan Barça wala Barsax kooku ñàkk yaroo la ak ñàkk xam àdduna la danaa dem am mbala ma dee loolu julli du ko def xarul la waaye léegi nag ki toll foofu nag da nga koy jox 100 000 50 000 ne kay nekk homosexuel sexualité muy bañ déedéet du bañ mukk ci àdduna ndax bëgg àddunaam moo ko poussé muy def lépp loo xam ne lu ñaaw la dëgg la léegi nag ki nga xam ne dafa génn fii dem bitim réew ba mu demee jaar ci yoon yi gaal yi ba àgg ñu ne ko lu tax nga ñëw moom pour mu bëgg am këyit pour mu bëgg ko teel am mu ne man góor jigéen laa loolu moo tax te sama réew dañuy bañ góor jigéen looloo tax ma daw ñëw fii su ko defee ñu defaral ko gaaw këyit yi te fekk moom du góor jigéen loolu luy àtte boobu. waaw doonu loon góor jigéen ba muy génnee Sénégal waaye ba mu xasee wax ne góor jigéen laa léegi rek góor jigéen la ndax dañ ko may këyit ci noonu mukk ci àdduna dañ ko may këyit boole ko ñi nga xam ne ñooy dox ci loola mu am seen contact ñu commencé di ko jaay mu jëflante ak ñoom ba miin kooku tamit daal di xëccaat yeneen mbokkam sénégalais ak africain am andiwaat leen foofu ngir loolu kon du wax noonu rek yem ca lay woo déedéet xanaa dafa ñu di tubaab mën na ko nax di wala góor jigéen la am na liste bi ñu lay classé
jox la mbootaay gi yore wàllu góor jigéen ñoo lay dalal manqué too dara nag lépp la sax ñu la ko defar waaye da ngay nekkaat góor jigéen seen biir ci yow moom nag la ñuy jaaraat xëccaat ñeneen nag say mbokk ñi ñëw doole am ñu am kayit ñëwaat nga jox leen kayit dagga leen biyee ndax dégg naa sax ñeneen ñi ko doon ku ci bëgg a dem réew foo bëgg a dem ñu may la kayit yi kon mbootaay ga cay aju la masa kon léegi nag mën na ñëw nag ci loraange yi ndax tàmbale woon nga ci waaw bokk na ci loraange yi ni ma koy waxee rek mooy virus yi nga xam ne dafay causer ay maladies yu bëree bëri gis nga kii def góor jigéen bu xamoon li koy dal ci ay jafe-jafe dana ko bàyyi bala jafe-jafe yooyu di am bokk na ci bactérie boo ko déggee xeetu microbe la yu bon yoo xam ne mën na àgg ci faat doomu aadama mu ko traité wul te gannaaw googu muy sëyee na ko yàlla bindee dafa bokkut ak lele parce que gannaaw googu amul benn saa'il benn ndox moo xam ne dana yombal sakkara di fa dugg uteeg nag jigéen ñi xam ne daal daf ko def noo xam ne am na ndox muy génn ci moom lu ñu tuddee masu boo xam ne dafay am lu muy tooyal ba tax dugg yomb foofu ndax ni ko yàlla misee doguma la foofu waaye ñoo saakum xarsun lakum faatu xarsakum anasitum la alxuraan waxoon ne jigéen ñi seen tool lañu dikkee leen seen tool wax fu mu leen soobee tool ba loo si déggee mooy fu ñuy ji muy sax jigéen tool la boo si jiyee mën na sax léegi lu muy sax mooy doom yi njaboot bi dëgg la léegi nag boo jiyee ci jànj du sax du sax waaw te jiw dana yàqu te loraange mën na fa am d'accord léegi nag mooy léegi nag loraange yooyu ñu ko ñëw dam looy laaj ba tey des na lu bare bari ci loraange waaw léegi doguma la foofu tamit waaye boo xoolee ñoom bañ demee ci seen kër yi jàpp leen ñu ngi fa fekk ay jumtukaay yu mel noonu ci ay lubrifiant yu ca aju après man am na ku ma woo sax gëstu luy lubrifiant benn pharmacien la mu expliqué ma lu ko tax a jóg ma ne ko lu tax ñu jàpp ko ci kii bi mu expliqué ma ne ma pour mu yombal seen daje mooy tax mais kon jafe-jafe yi daal bari na. waaw jafe-jafe yi gis nga loolu sax nag. muy li nga ko wax tuddee xam noo ko waxee noonu sax. dana fa bàyyi ay effets secondaires dafa bàyyi ay mbir yoo xam ne muy gën a garaawati. foofu du barab boobu loo ci mënta def du loolu moo ko tax a jóg. ndax bu doon la ko yàlla tax a jóg la. bu ko nit ci tolloo bala mu cee àgg rek yàlla dina génnee loola. dëgg la xam ne kii yéeg na pour loola. kon lii bokkut. bokk na ci loraange yooyu mooy taat boobu muy demee dus dafay mujj yaatu. ba ñu koy def fuñ toog. seen puub dafay wàcc. seen ndox dafay wàcc. la doon freiné di téye seen kanam yooyu ko doon jàpp. léegi day bàyyi na. yàqu na léegi nag yàqu na ndax du fur foofu. mais lii alal jaru ko sëriñ bi. ma ne moo tax li ma wax ci wax li ma njëlbeenoo rek mbooleem xeetu ñaaw téef yi. parce que après sax képp comme daal sa sag mooy sàggeeku lii alal jaru ko. wax ma sax sàggeeku sax. dana war a sax gis nga ay feebar yu juddoo ci loolu yu bari yoo xam ne su ko lim. bokk na ca canceru anal. anal waaw ko xam ne taat bi foofu dafay am cancer bu amee moom nit ki day faatu góom bu dul wérati ci kaw suuf bokk na ci sida bi ñu wax nga xam ne 95% ñu koy def ci ña am sida ci àdduna bi moom la kon mën nga ne homosexualité boo gis rek am na ko kon loolu danger la bi ci gën a doy waar waaw bu mag kay ba ca des it bokk na ci doxal iraan mooy ko xam ne yow amatoo décision da nga nekk benn ay bu nekk ci ngelaw li rek amatoo décision amatoo dara loo bëggati ndax waaye di nga bokk na ci ba tey al bu'du anil amal fa ngay liggéey sax da nga koy mujj bàyyi ñi koy def dañuy bàyyi seen liggéey kalaw yi bokk na ci ak xeebu te fi nga toll yow xeeb goo xam ne ixtixaaru nafsi la mooy yow sa bopp da ngay xam ne nekkoo ci lu baax yow sa bopp da ngay fi nga toog da ngay rus foo toll jàpp nga ne ñëpp xam nañ li ngay def da ngay dem nga xam dafa lay yóbbee ci nga bàyyi nit ñi sax dootoon na nga jaxasoo nit ñi fu gars yi daje doo dafa dajoo da ngay beddeeku moo tax en général ñu koy def rek ñoom ñooy ànd waaye nit ñi moom mënatuñu ànd ak ñoom ndax dañoo génn xeet dañoo génn natt bi leen yàlla bindoon da nga dem ba nga xam ne jigéen ñi dootoo ko bëggati moo tax nit ki noonu forcé soxnaam pour ànd ak moom ci gannaaw bëggatul kanam pour sëy ak moom foofu ndax natteeram dafa génn bokkatu fa kon bokk na ci loraange yooyu su amee nag kon xam nga doom dootul amati bokk na ci ba nga xam ne nag sax nag da ngay mujj faible ba dootoo nekkati ka nga doonoon bokk na ci ya cay aju yi tamit mooy borom foo ko fekk rek mu ngi jaaxle mu ngi tiit ak jaaxle fa lay ci lay dëkk ba bay lay mu déen bokk na ci tamit nga xam ne conscience am du tranquille voilà bokk na tamit daanaka koo xam ne ba tey amatul benn itte waaw wëndeelu rek ak kalaw yi amatoo dignité ñàkk nga sa personnalité ci kanam ñëpp sa kanam sa bopp sax da nga ko fa ñàkk d'abord kon yii defe naa daray àdduna jaru ko ak li nga ci mën a jëlee ci feebar ak doyadi ak ñàkk fayda ak ñàkk dignité lépp dafa boole ci kii def góor jigéen bokk na ci nag boo koy def da ngay dem ba nga xam ne da ngay mujj ñama yàlla ba jéggi defee ba nga xam ne amul dara loo mënta def ci lu ñaaw
ñi koy def dañuy dem ba àgg sax ji mën a rey seen bopp pour xaru faat ñu koy def dañuy dem ba nga xam ne sax dañuy dem ba mënatuñu ànd ak nit dañuy bëgg sax ñaar ñu ànd ñu taxaw jàkkaarloo ak ñoom ba di mbugal nit ki di ko dóor di ko gaañ pour muy jooy nga mu mën a yëg la muy yëg kon dafa génn ci nature nekkatul nit kon homosexualité la ca ne yàlla moo xam li tax mu def bañ nañ ko bàyyi parce que doguma la waaye Pierre Robert xaw ma ku bon kooku noonu nekkoon bitim réew te ñu jàpp ko muy jëkkëri gars yi moom liñ doon def di ko yónnee image yooyu noonu moom da ci doon bëgg xaalis bu bëri la ñu yónnee buñ sukkandiku te pourtant dafa ko nag ndax léegi dem ba nga xam ne dee na ci mbir moomu léegi loolu la ciy am bànneex moom vidéo bi waaw lu doy waar la lu doy waar la léegi nag kon looy dénk nag way jur yi ñu wax ak seen njaboot beneen da nga koy gis koo xamante bi dafay dem ay concert di sol yére yoo xamante bi yére yu xat la ak yenn affaires yi yore yenn mbir yoo xamante bi jigéen da koy yore doo comprendre looy dénk ñooñu ak ñi nga xam ne ñooy waajur yi su fekkee daal damay dénkaat ni damay dénk waajur yi ñu yar doom yi ci yëpp ba ci ëpp sol nag mooy fexe ba xale yi am kersa waaw gis nga kersa Alaaji Malick bu nit ki amee du mën a defati lenn lu ñaaw dana am kersa ci bu defee lii nit di ko gis du ko def mukk dana am kersa ci bu defee lii moom si boppam lii war ko def dana ko bàyyi waaye dana am kersa nag ci ne wa inna alaykum la hafizina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaluuna dana xam ne am na ñaar ñu ko yàlla boole ñoo xam ne raxib la ak atit ñu ngi koy bindal lu ñaaw ak lu baax ci lu mu ca def léegi ñoom ñaar ñoom ñu ngi ànd ak moom fu mën a nekk kon ñoon bu ko bàyyee xel dina am kersa def dara lu neexul yàlla waaye mu xam ne suñu borom mi nga xam ne dara nëbbuwul ci moom jàkkaar léegi nag lépp xam na lépp te xam na sax bala ngay xelat xam na ko kon boo amee kersa googu doo ñemey def dara ndax yàlla mu ngi la tiim kon kersa mooy li njëkk a dugal ci bopp xale bi xale nag ñu ngi dindi ci yar bu bon bi ñuy def léegi mooy di feccloo xale yi surtout ba dañu mujj ñàkk jom di ko tàcculoo day ñàkk jom balaa muy màgg boo xasee ñàkk jom nag jom mooy tax doo def lenn lu neexal yàlla jom mooy tax doo def lenn lu neexul nit ñi jom mooy tax doo def lenn lu neexul sa waajur baa nit jom jooje nag su doguma demee nag yow mën ngaa def lépp loo bëgg a def doguma nit ku toog sax ñëw fekk doomam di fo jël naan day togg nga war ko ne ko demal tegaloo demal jëli bal wala dara mais duñ ko ay fowukaay leen njëkk a jënd waaw moo tax jamono bi ñu toll tey jamono bu compliqué la bu doy waar la te ci gën a bëri rek ci parents yi lay bokk nañ tali yi nag liñ ciy wane moo gën a doy waarati ndax kersa amatul booy xool télé da ngay rus maa ngi wax ak léegi benn mu ne télé yi léegi boo koy seetaan sax ak sa doom da ngay am kersa ci di xool télé bi mu koy dégg ak la cay xew xam nga télé boo xam ne dañ ciy wane góor naka lay def ba am jigéen jëlee ak su ko amee fan lañ koy defee ak nooy def ba nax sa jëkkër ba bàyyi ko ci kër gi dem génn nooy def ba nax sa jabar bàyyi ko dem génn loolu buñ koy jàngale ñëpp dégg ko am nañu bëri ñoo xam ne même buñ bëggoon a mooy yàlla sax duñ xam buñ koy def ak duñ koy defee léegi leer na ci télé yi télé yi ñoo koy jàngale man jàpp naa xeex bi gën a mat ci xeex yooyu ñu fexe ba télé yooyu nekkatul lépp luñ bëgg a distribuer ci xeet wi ñu distribuer ko mu àgg ci ñoom loolu lu ñu war a contrôler la baax a baax bu njëkk nag dañ ko daan contrôler waaye bu njëkkoon léegi nag dañoo bàyyi télé yi lu la neex def ñu teg ko ci yoonu démocratie yoonu démocratie woowu dafay yàq lu bare te ci àdduna mooy ku ne am na droit def lu ko neex ba loraale ñeneen ñi foofu moom la ñu war a mën a njëkk a insister pour fexe ba seppaat yar bi xoolaat télé yi xoolaat rajo yi xoolaat YouTube yi tey ngay seetaante xale yi nekk ci téléphone yi guddi ak bëccëg ci lañ jàngee lépp lu bon ci lañ gisee lépp lu bon doguma la foofu dafa am fii nii ci Latmingué fi benn jigéen bu ñëwoon ba kër ga ne ma dama la bëggoon a proposer benn émission boo xam ne man maa koy def mu ne ko noo ko xalaatee mu génnee fooy bi ni ba bindal ne ma émission bi dèjà maa ngi ko bëgg a tuddee secret des femmes mu ne ko ci ban thème ngay wax mu expliqué ma thème bi muy wax Papa Tafa wallaahi thème boobu suréewul ak film porno loolu rek la du leen ma ne ko loolu du jaar fii yàlla xam na ko mu ne moom mën naa yóbbu seen bi fii wala faa ma ne ko ñoon yàkkamtiwuñu waaw fam koy yóbbu nag am na ñu waxal ba noppi ñoo xam ne gis na la yaa ngi dox ci lu baax mooy lii ngay def nii tey du neex képp ko xam ne bëggoo lu baax sa mbir yow lépp l'islam la sa mbir lépp diina la sa mbir lépp sell la te nga nekk ndaw lu tuuti mënoon na jëm feneen fi léegi nag yow moom lañ gën a ay moo tax mën na seytaan bu ko wóolu mukk ci àdduna mën nañ def pièce bu nekk pour jàppale pour daaneel la te ñiy def loolu duñu bàyyi waxey suma sayartahu saria qaama ilayka bil aza saria seytaan ak ñama àndal saa soo leen daanee ba taxaw mu gem waat songat la koy bëreel saa su nekk nag te du sekk ngembam bu yàggee mu daan la. d'accord noonu am na solo ñu ngi ci minute yi mujj waaye nag masala boo xam ne mu dafa ñëw ci penc mi yàgg na sax mooy benn jigéen boo xam ne mu ngi ci internet bi du ñu tudd turam waaye sëriñ bi dèjà koog moom
ay millions yi abonné la am mais daal moom bu xëyee liggéeyatut sax ndax dafay def noonu bu entreprise ba mu doon liggéey ci bitim réew moom moo ko wax démissionné na foofu ndax lan li ko YouTube di fay maanaam day xëy def live Seyna bu jaago dugg ci live ba démb nii laa def sama borom kër wala benn diw dugg ci live ba naan ko démb sama copain bi ma amoon dajee nañ borom sàngam nii ak nii lañ doon defalante loolu ci lañ koy fay nit ki séq ak borom këram xëy di ko waxtaanee ci réseaux sociaux yi loolu moom xanaa l'islam war na ci am wax de. loolu de ku yàlla rëbb la. yéen bi daan na ko tere te lu mu bañ la góor gu xam ne dafa xëy di feeñal secret mu seqoon ak soxnaam. wala jigéen joo xam ne xëy na di wax la mu seqoon ak ñeneen ñi. loolu moom l'islam daf ko bañ te xaraam na mutlaxan itlaaxan du dagan benn yoon. la fay xew ñu di ko wax moo tax l'islam sax dafay bañ ñaar ñu wàllu toll ci jotee ñu nekk place bu yaatu place boo xam ne kenn du leen déggal kenn du leen gis kon nag place bu ñuy tëj di ko nëbb nga xam ne amul kenn ku am droit gis awra yi keneen ku dul borom këram wala keneen ku dul soxnaam ñu jël loola awra yoo génnee ko ci bedd mi di ko wax ñëpp di ko dégg loolu dañ ñaaw na te yoon la bu nga xam ne yoon wuy lor nit ñi la lañ cay jëlee ak la cay yàqu moo gën a bari am na koo xam ne bu ko déggee dana fexe essayé ko moo xam am na borom kër wala amul borom kër tey lu gis nga lu bon Alaaji Malick moog lu baax ñoo yem ak nit ki njaalo yàlla suturaal ko mu génn di ko détaillé loolu moo gën a bonati waaye li ca mën a am solo daal mooy bu kenn jéem a dugg ci loo xam ne lu yàlla bañ la moo xam suturaal lañ moo xam suturaaluñ la gis nga suturaal yàlla ku yéeme la waaw imhaal am hilhum royda yàlla da ngay def lu ban mu ne pat di la seet du wax dara waaye jàppal ne mukk yàlla du fausé wax bala ngay dee yàlla da koy génnee tey képp ku doon def homosexualité di ko nëbb tey yaa ngi feeñ képp ki gën a métti ki feeñ sax tane na mais ki nga xam na ne daañu ko tudd kooku moo gën a jaaxle léegi nag li ma waxoon léegi ne bokk na ci loraange mooy jaaxle goo xam ne lay topp sa àdduna ba keroog ngay faatu ci jaaxle goo ngay nekk boo amee tuuti l'islam nag ba tey nga xalaat ne boo faatoo sawara nga jëm moo tax borom xam-xam sax am na ñu ne sax ki koy def du dugg mukk sax àjjana Allah am na ci wuute léegi nag kon buñ demee ba ki ñu jàpp mooy animateur bi naan suñ ma bàyyiwul su ma waxee nopp dina dar gémmiñ loola nag ba tey du tax ñu bàyyi ko nañ ko bàyyi mu wax la muy wax gis nga Alaaji Malick lu bon lu baax fenn gis nga ki ñu tuddee kilifa la tax moo doon kilifa dafa bàyyi lépp lu bon jàpp ci lépp lu baax ba ñëpp topp ko ne ku baax la saa su ko bàyyee nag nekkatul kilifa waaw saa boo demee bala seytaan doon woote nga cay woote yow nekk ca biir boo ko too ñu baax ñi la tur nag mën naa nekk man ngaa wax ne fii nga nekk ni ñu koy waxati sax isa jaakal munaafiquuna qaalu in fatnaay bi sax tamati maanaam yàlla wax ne bu fekkente ne naafeq yi dañuy ñëw ci yow ne ñun kat gëm nañ ne yàlla moo la yónni yàlla ne moom xam na ne moo la yónni waaye xam na ne ñiy wax ay naafeq la waaw gis nga ko kon loola mu dafa doy waar ba nga xam ne moom bàkkaar bu ci ne ma ne su ko natt te mooy woote lii te doonoo loola loolu nag dafa jot nag mu feeñ te yàlla da ko feeñal par la force am na benn téere bi wax ne boo duggoon ci biir néeg nëbbatu fa def fa dara na nga xam ne boo génnee nit ñi xam ko kon nag loola mooy ku doon nëbbatu def lu bon jàppal ne bés ñëw yàlla feeñal la feeñal nag ñaari anam la yow mal xëyam ñëpp taxaw ñu génnee la xam nga yàlla daf mën a nëbb ñëpp jàkkaarloog yow mu génne lépp la doon def ñëpp jàkkaarloog moom adduna bii nag bala ngay faatu yàlla génne lépp ba ñëpp xam ne kii de lii la doon def li mu doon amee kat lii moo tax ma doon am li mu doon am loola bàkkaar la waaye gàcce la goo xam ne yemul sax ci yow waaye dina yem ci képp koo xam ne sa soppe la waaye dina àgg sax nag ba ci sa ndey àgg ci sa baay àgg ci sa jabar àgg ci sa mboolem koo xam ne ku la xam la moo tax su ma déggee kenn ku leen defaan damay jàpp ne kii moom seytaan rawut loola ndax lu bon kenn du ci dimbale wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan su fekkee da ngay bëgg a dimbale nit da nga koy dimbale ci yàlla dimbale ko ci lu baax waaw waaye nag boo fekkee nag lu bon la kenn du ci dimbalante mais sëriñ bi droit de l'homme yi de ñoom xam naa duñu ànd ci gars yi jàpp ñu waaw xam nga droit de l'homme yooyu bokk na ci li ñuy tardeel ok droit de la femme droit de l'homme droit nangam ñoom dañoo indil ay mbir bëgg a def mbir buñ defee mbir mi yow amoo droit contester mbir mi te ñoom ñu mën a contester xale bi am na droit nangam amoo droit def nangam sa soxna amoo droit am lii mooy droit am lii nga ko war def lii war ko def lii la nangam bu soxna si gëmee loolu amatoo ci moom benn baat amatoo ci moom benn kilifteef kon moom mooy nekk ak yow waaye dafay dox ni mu bëgg a doxee l'islam nag waxul loolu arijaalu xawaamuuna ala nisaa la wax masha Allah jigéen ñi góor yi ñoo leen war a diriger ndax yàlla moo def góor teg ko ci kaw jigéen waaye góor yi tamit moo yore mooy dundal jigéen ji léegi bu dee ba nga xam ne góor ñi yambar nañu ba nga xam ne ñàkk nañ kersa ba nangootuñu liggéey ba nangu góor jigéen takk leen
doy na góor dignité jeex na waaw kon dootu amati baat te loolu ngay gisee boo demee Dakar ak yenn dëkk yi jigéen ju am xaalis góor ñoo xam ne ñu ngi toog bëgg lu mel noonu amatuñu yéene jom ju toll ne yor a jigéen ji waaye dañ bëgg jigéen yor leen kooku dana diriger kooku dana doxal lu mu la doxal déedéet il faut que ñu doylu il faut que ñu liggéey il faut que ñu jàmm yàlla laaj bi mujj mooy polémique la benn oustaz bu tudd oustaz Mohamed Mbaye doon def conférence di waxtaan góor jigéen ñi mbon guñ bon ak fit gi ñu am mu doon nettali na am na benn góor jigéen ñëw na seen TV laajte ma wàcc ma ñëw taxaw mu ne ma dama laa nopp may reetaan mu ne ko defal fii sa numéro ma def sama numéro jox ko waaye dama kaa firtle ba mënuñoo déggante gars yi ne warul woon wax loolu yow nooy gisee discours ba mais moom li ko taxoon a wax mooy da doon wan mbon giñ bon ak am fit giñ am fit ak xaalis bi ñu am di ko imposer. waaw damay wax rek ne waa jooju ni mu def noonu daanaka la situation oblige fa mu toll woon xelam loolu ko may rek mu def ko mën caa génn pour gàttal waxtaan wa dem ok waaw waaw bu fa nekkoon di wax mën naa dem ba convaincre ko te xëy na lu lay bañ ok kon bu ko wanee gannaaw noonu ne ko jël numéro bi jël numéro wan ko gannaaw filtré ko kooku la mu bëggoon def na ko waaw ci lii laa lay waxee nag ma ne la yaa ngi ma naan ndax buñ jàppee nitu diina ndax loola dana doon lu rëy ci man ma ne du doon lu rëy ci man ndax dama xam ne lu mën a nekk la gis nga fiir ci alal te wax naa li may wax di ko baamuwaat ne hubbu dunya ras kulli xatia bëgg àdduna ci la mbooleem xeetu ñaawte fi tàmbalee bëgg àdduna ci la mbooleem xeet yi mbon bon yi tàmbalee kon nit ki su ko bëggee dañoo xam ne hubbuka li shay'in ya'mi aw yasim boo bëggee da ngay dem ba da ngay gumba da ngay tax lépp loo xam ne xel mu jub la wala xalaat la dootoo ko amati ca loola kon yow la nga bëgg rek moom ngay xool te moo tax léegi lii am di am gis nga noonu ñu def kooku tey muy nit ku baax kooku doon Oustaz Mohamed Mbaye waaw Oustaz Mohamed Mbaye yal na ko yàlla dolli amiin yaa rabbi ak musal ko ci ay noon yi amiin yaa rabbi noonu lañ def ñu bëri jàppale te mënuñ ci ñoo génn subhanallah gis nga waxtaankat diina dafa waroon nekk ku am hayba koo xam ne dafay nekk exemplaire koo xam ne kenn ñemoo la jàkkaarloo moom sax di wax ay caaxaan ñun de ki ñu jàngal muy suñu as jaxate yàlla may na ko ba nga xam ne bu ko neexee ñun li ñu nekk mag tey buñ ko fekkee mu toog ne kenn du yëngatu te mosul door kenn nit nag waaye melokaan la ak xayba la boo xam ne ki ñu jàngal noonu lay waaye nag jàngalekat bu tolloo ci kafa karee di jox ay numéro jigéen ku ne di woote lu ñuy wax bës ngeen koy waxee ne siiw na ku nekk di woote ku ne di woote ku ne di woote ngay signé carré foo toll loola da ngay dem ba nga xam ne da ngay yem ak nit ñi ci bare bare bari te ki leen war a gindi nag dafa war a am noo war a mel kon bu ñu la bay dugal ci loolu noonu la gis nga oustaz bii tey may wax nii kenn du leen dégg ci loolu kenn ñu mu leen tudd am nañ dignité dañu jàngale xam-xam bu leer te doo ci dégg ci ñoom benn kaf wala benn caaxaan wala benn luy niroog mbosóor mën naa ci tudd Cheikh Ahmad Rafa yi mën naa ci tudd sëñ bi sant Niass sëñ Adi Niass waaw gis nga ñi tey amul kenn ku ñemee taxaw naan dama la nag tey lii may wax ni coow yi ngay dégg nii doo dégg mu kenn tudd leen ci ndax xam nañ fi ñu war a yem waaye invitation yeeg yu mel noonu borom dara ji di lay invité président may na ma nangam di may na ma nangam yooyu boo ca doxee continuer ca dañuy lay mujj am ci accès man de maa ngi lay wax ne may toll ci jàng moo tudd turu kilifa gu mag ma ñëwoon ne ko dama bëggoon nga dimbale ma ñaal ma bourse mu ne mën naa ko am de waaye nitu nguur yi boo leen ñaanee benn daañu la may boo leen ñaanee benn daañu la ñaan fukk te doo sañ a bañ lii la ma waxoon teg ma nag ci yoon pexe nii ak nii ak nii ak nii kon kooku du ku seytaane mën a jàpp wallaay waaw gis naa it yóbbu nañ ko alal ju bare bare ci xaalis ay wéykat ak yu mel noonu bañ demee dafa woote waat ne du ko jël woo waa ji ne kay jël si lii ndax lii nga nekk da nga ko baax dafa yónnoon wéykat bu siiw la dafa ko woo ne kay jël sa alal ji ci nguur yi am na ñu mas jël alal ji bari ñëw jox ko waat ko ne ko lii kat man soxla mo demal jox ko ñu ko gën a soxla kon dignité foofu lay tàmbalee waaye soo nangoo ñu lay jox soo nangoo di wax ak ñoom guddeeg bëccëg di kafa karee ñu lay invité da nga mujj génn fa nga nekkoon kilifa googu xam naa ko yàlla na yàlla yërëm waaw incha allah noonu la comme macha allah noonu la waaw noonu am na solo waxtu yi jeex na waaye bég nañu sa télé moo fi ñëwoon cabinet Tawfekh TV ban noo gisee cabinet Tawfekh TV waaw ni ma ko gisee rek mooy damay wax ne Tawfekh moom baat boobu rek ci la lépp nekk te xamoon noo ko créé ak nu ngeen def ba créé ko Tawfekh mooy li nga bëgg dëpp ak li yàlla bëgg alhamdulilah loolu fa la réussite total amee li nga bëgg dëpp ak li yàlla bëgg soo bëggee da te yàlla bëgg loolu du mën a mat mukk ci àdduna ay nag wane Tawfekh nag mooy mag ñi loolu lañ daan ñaan yal nañu yàlla defal Tawfekh
ak taysi wala yéen defal tawfiq ak sutura ñaari yal nañu yàlla defal tawfiq ci lépp luñ bëgg tawfiq da ngaa bëgg dem Kaolack yaa ngi toog ba léegi ni da nga bëgg dem Kaolack génn rek am oto bu ñëwoon di ma seet ci kër gi rek nga dugg dem ak moom tawfiq waaye tawfiq bii nag ñu ngi ñaan defal leen ko mu nekk tawfiq bu dëppoog l'islam ba keroog muy arrêté arrêté sax mën naa bañ arrêté mën naa dem ba saa taxaw ndax kii jël ko mu jàll di jàll ndax seen bii kat lu baax la li nga ciy wax mooy faj ni ñuy def ba nit ñi wér te loolu mooy li am solo buñ talee mën a toog fii di wax wér moo ñu ko may kon loolu lu am solo la fexe nu ñuy wér yi ba ca desit nag mooy seen mbir lépp diina la télé bi ngay yëngatu la nga fay wax mooy diina yaa ngi invité nañ di leen wax loo ci wàllu yàlla wàllu diina ji tey jii lii tey ñu soxla ko lool it nag ci àdduna bi tey bu ko ñëpp defoon tey ñëpp daañu xam tey lan mooy homosexualité ak li ci bon ak li ci baax ndax foo dem rek am na borom xam-xam wax ne mën nañ caa wax te ku ci ne rek am na ku ci mën a wax li gën a bëri ku ne ngay wax kenn ku nekk booy wax da ngay wax fi toll sa xam-xam am na ku fa tàmbali nag jëm loo xam ne sax doo ko xam fukkam sax dem comme ni nga xam ñoo xam ne dañuy wax yow it nga ëppale leen xam-xam kon loolu bu ko ñëpp defoon laaj borom xam-xam yi ci lu mel ni defe naa yi dootul amati te lii ngay def yaa ngi ci daawa yaa ngi tasaare islam yaa ngi ci yoon bu baax a baax a baax maa ngi lay ñaanal jàmm baax a baax di am mbégte nag bu baax a baax ci ne yàlla yaral na la boppam waaw buñu sanal suñu doom yi yëpp suñu taw yi yëpp mel ni yow suñu rek sarak yi ñëwaat yëpp mel ni yow waaw wax dëgg yàlla ñun loolu lañ bëgg ndax am nañ doom ju baax muy Alaaji Malick mi nag su ma koy présenté ma naan sama doom la ndax maa ak bàyyam ñoo bokk benn baay mu màggee fii ñu yar ko nekk ak moom ba mu toll nii tey di suñu xarit nag bu dégg bëccëg ñu bokk di toog di waxtaan kon dañ koy ñaanal fan di ko ñaanal wér di ko ñaanal gudd fan di ñaan yéen ñi ànd ak moom it yàlla dimbali leen ba lépp lu ngeen bëgg yàlla defal leen ko di ñaan yàlla dem ba may leen télé yomb na ko lool ndax ay nit rek ñoo koy am da ngeen mën def lépp lu ngeen bëgg a def waaw di la ñaanal nag ci waa cabinet Tawfekh bii yàlla dëppale leen yéen ñëpp ba seenaan dox seen diggante waaw loolu mooy kàddu yi nga xam ne lañuy mujjee di wax noonu am sax waaw jërëjëf mbokk yi Serigne Moustapha Sall lañu amoon sunu wayjur di wax nag képp ko abonné gul mën na abonné lien bi itam nañ ko partagé ci groupe yëpp mu yaatu ndax gis ngeen xam-xam bu fi jógee ko Serigne Moustapha Sall nag moom ku ko tudd Cameroun xam nañ ko boo demee Cameroun lépp lu ñuy waxtaanee ci lu jëm ci mbiri diine moom mii dañ koy woo dañ ko ciy laaj xalaatam kon tey xam ngeen ne am nañ invité boo xam ne invité de marque la incha allah rabbi kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex xam naa bu dee amul loo ciy dolli rek su ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah. waaw baax na xanaa li ci dolli rek ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne jàngal nañu di gis nag sëriñ As Jaxate Daarul Maarif ci Touba. waaw suñu xam-xam li ci néew li ci gën a bëri lépp ci moom la gën a faxee ko wax dëgg yàlla. macha allah ñu ngi koy ñaan yàlla guddal fanam bu baax a baax. amiin yaa rabbi ñu ngi ñaan it képp koo xam ne jàngee na ci moom it. wala ku jàngee ci moom yàlla barkeel njàng moomu yokk xam-xam bi. amiin yaa rabbi ñu ngi ñaanal mboolem jullit yi di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nekk ci kaw suuf yëpp rawatina Sénégal. amiin tàmbalee ci Cheikh Mountakha Mbacké tàmbalee ci sëñ Mahi macha allah sëñ Mahi xaadimul umma jëm ci sëñ Babacar Si jëm ci mboolem rek xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp ak kilifa diine yi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal président bi tamit nag Diomaye yàlla defal ko jàmm ak tawféex di ñaanal premier ministre bi kii di Ousmane Sonko yàlla defal ko lépp lu bëgg ci réew mi di ñaan seen diggante bu am ñool ni ko ni ñuy waxee am nag amut yàlla defal leen diggante ak tawféex ak taysir bañ dëppoo bëree mën la jëm ci kanam ndax réew kat duñu ko doxal ci féewoo ak ŋaayoo ñu jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu seen mbokk Moustapha Sall Lat Mengue waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu Assane Ba moo féete woon ci caméra bi Ibrahima Sall moo fare woon ci montage bi joxal leen di dajee beneen yoon ci seen beneen gan incha allah ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi nañu booloo ànd sàmm jikko yi nañu jàppoo muccal ndawi réew yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi si mbootaay yi sànk suñu ndaw yi taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Lat Mengue moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Lat Mengue moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Lat Mengue dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere
teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne